da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoog Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoog Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoog Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam. Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluqa majma'a bahrayn aw amdiya uqba. Sadaqallahu al-azim. comme ni ko alxuraan nettalee tey ñu àndil leen xissa bu riis mooy xissab Seydina Moussa alayhi salaam ak Xodar Seydina Moussa ak Xodar mooy xissa bu am solo boo xam ne lu bari ci nit ñi dañ koy sàkku ci ñun rawatina ci commentaire yi ak itam lenn ci ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre duñu bàyyi xel. Moussa ak Xodar seen histoire nekk histoire bu am solo waaye bu riis bu bari ay njëriñ bu bari ay xekma. lenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne Moussa bi àndoon ak Xodar bokkul ak Moussa bi nit ñi xam muy Moussa di yonentu Banu Israël waaye Moussa ibnu Mansa mu njëkk ma nga xam ne moom lañ daan wax Moussa ibnu Mansa mu njëkk ma moom Moussa boobu moo àndoon ak Xodar waaye wax jooju wax nañ ne bi ñu ko laajee Ibnu Xattaab dafa wax ne déedéet Moussa ibnu Imran di yonentu Banu Israël moo àndoon ak Xodar kon loolu mooy li nga xam ne moo wér. diggante Moussa moomu ak Xodar di diggante boo xam ne diggante bu siiw la waaye diggante bu am njëriñ la ndax ku doon boroom xam-xam bu doon wut xam-xam la dajeeg boroom xam-xam bu ko ëpp xam-xam ngir mu dolli ko kon képp koo xam ne jàngee nga ci rek sa xam-xam mën naa dolleeku lu baree bari muy Moussa ak Xodar. Moussa doomi Imran yàlla dolli jàmm ak mucc ci moom Seydina Moussa nekk yonentu ci Banu Israël nekk ab yonentu bu yàlla boo xam ne bokk na ci yonent yi gën a màgg moom Seydina Moussa yàlla yabaloon ko ci aw xeet yi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam di Banu Israël waaye yabal ko itam ci xeet yépp moom yonentu yàlla Moussa jaar na Égypte ginnaaw boo xam ne fa la gënee àdduna ndax ay maamam fa lañu cosaanoo tàmbalee ko ci Seydina Yuusuf ak mbokkam ya ko fekkoon moom Seydina Moussa ginnaaw bi bu mu gàddaayee jaar-jaaram ci Égypte moom ak Firawna ba yàlla defal ko ndam ci kawam ak li feeñ ci ay kemtaan ak ay mojjisa ñeel Banu Israël ak ànd gi yàlla ànd ak moom ba mu am ndam ci kaw kàccoor yu mag yooyu di Firawna ak aw ñoñam moom Seydina Moussa ginnaaw bu mu gàddaayee jaar ci désert bi sanc na bërëb yu bari yoo xam ne bu ñu fa demee yàlla bu leen joxee ndigal ñu gàddaay jaar-jaaram ak ñu baree bari moom Seydina Moussa xekma yu bari waaye def futuhaat yu bari ginnaaw boo xamee ne def na futuhaat ca Dimisqa bu ubbi dëkk booba dugal fa li nga xam ne mooy woote yàlla moom Seydina Moussa li feeñ ci dundam ci xam-xam ak hikma ak itam nangu gi nga xam ne lenn ci aw nitam nangul nañ ko ba jàpp ne moom Moussa mooy ki ëpp xam-xam jàpp ne moom Moussa mooy ki nga xam ne li ko yàlla may ci xam-xam may ko keneen moom Seydina Moussa wax nañ ne benn bés dafa laaj sunu borom ne ko yow sunu borom sa jaam yi kan moo la ci gënal sunu borom daal di koy tontu moom Seydina Moussa mi nga xam ne daf daan waxante ak boromam
sunu borom tontu ko ne ko sama jaam yi ki may fàttaliku te duma fàtte mukk moo ma ci gënal. Moussa daal di laajaat sunu borom ne ko sa jaam yi kan moo ci dàq àtte. sunu borom daal di koy tontu ne ko ki nga xam ne dafay àtte te du jeng kooku moo ci dàq àtte. Seydina Moussa daal di laajaat sunu borom ne ko sa jaam yi kan moo ci ëpp xam-xam. sunu borom daal di koy tontu ne ko borom xam-xam bi nga xam ne su demee ci mbooloo day denc ci xam-xamam ba noppi di déglu mbooloo mi ngir mën caa jëlee benn baat sax bu mu mën a dollee ko ngir mën cee jariñu. Moussa daal di laajaat sunu borom ne ko waaw ndax sa jaam yi am na ci ku ma ëpp xam-xam. sunu borom daal di koy tontu ne ko waaw am na ku la ëpp xam-xam. mu ne ko kooku nu mu tudd. sunu borom ne ko kooku Xudar la tudd muy alxadri. Moussa daal di koy laaj sunu borom ne ko alxadri boobu di Xudar fan la dëkk. sunu borom daal di ne ko moo ngi dëkk ci tefesu sàngam wax ko adresse bi. moom Moussa itam am yéene dem ngir xam kooku ngir mu dolli ko. mu laaj sunu borom ne ko su ma fa doon dem naka laay xàmmee ko bërëb bi mu nekk ci tefes gi. mu ne ko tefes googu am na ci benn xeetu île boo xam ne maanaam benn doj woo xam ne ci tefes gi ndox mi dafa nekk ci biir ndox mi maanaam ndox dafa nekk ci biiram nga xam ne day mel ni dañ koo séparé ak ndox mi. bërëb boobu nag lay màndargaam mooy soo fa àggee jën wi ngeen yor te muy jën wi nga xam ne mooy jën wu dee yi ngeen yor di ko jëfandikoo bu ko toq ndox boobu laalee day delluwaat di dund. maanaam lépp loo xam ne lu faatu la bu laalee ndox boobu bu ko ndox boobu laalee dafay delluwaat di dund ba ci nit ku faatu sax. mu ne ko bërëb boobu fa ngay xàmmee ki nga xam ne moom moo la ëpp xam-xam muy alxadri boobu. noonu Seydina Moussa alayhi salaam daal di dégg li ko boromam wax ngir mu wàcc dem ca bërëb boobu nga xam ne fa la alxadri boobu nekk muy Xudar. bërëb boobu nag dafa am ndox moo xam ne moo fa nekk muy benn bëtub ndox boo xam ne benn la ci secret sunu borom ci mbóoti sunu borom mu tudd xaynul xayaat muy bëtub ndox boo xam ne ku mu laal te fekk nga faatu sax da ngay nekk di dund ndax ci mbiru sunu borom la bokk. la waral ndox moomu ak itam kan mooy alxadri boobu dina ñëw ci épisode yi ci kanam incha allah bu ñu jeexalee digganteem ak Moussa. noonu la Seydina Moussa alayhi salaam daal di waajee tàggu ay mbokkam yi nga xam ne ñoom ñooy waa Israël ngir jëm fi nga xam ne moom mooy ca bërëb boobu. Seydina Moussa amoon na benn bëkk néegam boo xam ne dafa bëggoon Moussa lool yaayam dafa daan soññ lu bari ci muy liggéey waaye xale boobu dafa sopp Moussa nekk koo xam ne Moussa seetlu na ko ci xale yi ràññetle ko mu nekk ku jubal ku topp ay ndigal ba tax na lu Moussa daan santaane daawul na nga kenn mën ko ci. xale boobu itam waajuram bu góor dafa génn àdduna mu di sekk waajuram bu jigéen nekk xale bu bëgg yaayam di taxaw yaayam di ko toppatoo waaye yaayam itam dafa daan digal muy concentré wu ci liggéeyam waaye xale bi itam daf daan liggéey beneen xaaj bi mu jox ko yaayam beneen xaaj bi mu jox ko Moussa nga xam ne fu Moussa di waxtaanee ay njëriñ day ñëw toog di déglu loxoom set loolu li wolof di wax xale bu loxoom setee mu mën a ànd ak mag. Moussa daan jëndee ci moom ay jën ndax jaay ko tu jën la woon moom xale boobu nag la Moussa wax ne ko dama bëgg ànd ak yow ci tukki boo xam ne tukki secret la te it yow wóolu naa la ngi ñu ànd. xale boobu moo ngi tuddoon Yuusa ibnu Nun. moom xale boobu itam bi Seydina Moussa génne àdduna moom la fa yàlla teg ci Israël mu nekk seen yonantu bokkoon ci anbiyaa illah ndax moom bokk na ci ñi mujjee ànd ak Seydina Moussa. même bi Seydina Moussa génnee àdduna moom xale boobu moo ko taxaw muy Yuusa ibnu Nun. moom Yuusa ibnu Nun nag noonu la waajee ab wàccaayam moom itam tàggu yaayam waaye wax ko nag fan la jëm ndax Seydina Moussa jox ko ndigal ngir mu wax kenn fa ñu jëm ndax tukkib secret la. noonu nag la Yuusa ibnu Nun waajee ba jekk Seydina Moussa wàcc ñu defar seen ay jën yi nga xam ne moom la ñuy xewloo ci yoon bi ak ndox mi nga xam ne moom la ñuy yëbbaale moom Yuusa ibnu Nun nga xam ne
jaaykatu jën la nappkat la daan nekk ci géej gi noonu la jëlee aw gaalam ñu daal di dugg ci gaal gi commencé moom Yuusa muy joow ngir ñu jëm ca bërëb boobu nga xam ne fa la sunu borom tegtal Seydina Muusa alayhi salaam. bi ñu joowee seen gaal di dem ci yoon bi di joow ba sori ba nga xam ne waxtu wi soppeeku na mu mel ni dafa xaw a guddi wala dafa xaw a lëndëm ndax temps bi soppeeku na moom xale boobu nga xam ne mooy Yuusa ibnu Nun moo ngi bëggoon laaj Muusa ana fan lañu jëm ndax nag xamul moom ba tey fan lañ jëm ndax tukkib secret la waaye moo ngi am kersay laaj ko Seydina Muusa bu ñu demee ba sori nag mu laaj Seydina Muusa ne ko waaw ndax li ñu teree àgg bari na Seydina Muusa ne ko nañ dem rek ndax fa ma jëm àggaguma fa noonu Seydina Muusa waxul xale bi dara noonu lañu wéyalee seen yoon di dem bu sori xale bi it xaw a am jaaxle ci xolam ndax fañ jëm sori na lool te xamul fan la noonu la ñu joowee seen gaal ba romb àll boo xam ne dafa mel ni dafa nekk ci biir ndox mi daf ko uuf àll boobu ngi bari garab loolu ñu joow ba génn tefes googu daal di teg seen gaal gi ci fi nga xam ne fa la ñuy teg gaal yi noonu la ñu wéyalee seenu yoon topp tefes gi di dox ba àgg ci benn montagne boo xam ne benn doj woo xam ne ci tefes gi la nekk ker dafa nekk noonu ñoom ñaar ñu daal di fay toog ngir féexlu sonn lool waaye foofu itam mbir mu yéeme daal di fay xew waaye xale bi nga xam ne mooy Yuusa ibnu Nun yaram ak tegginam tax na mënul wax Muusa li xew dafa noppi rek waaye yéemu na nag ci li mu gis ndax gis na mbir mu yéeme noonu bu ñu fa kerloo ci ker googu noppalu fa ab diir Muusa daal di jugaat jël aw yatam ànd ak Yuusa ibnu Nun ngir ñu wéyal seenu yoon bi ñu doxee ba sonn nag ba toll ci waxtu lekk maanaam waxtu añ wala reer Seydina Muusa daal di wax Yuusa ibnu Nun ne ko génneel jën bi ñu yoroon ngir ñu xewlu ci ndax mel na ni toll nañ ci waxtu lekk te xiif naa noonu Yuusa daal di koy tontu ne ko jën wi de doj woowu ñu toogoon doon fa féexlu fa la jën wi daal di demee dugg ci ndox mi jën wi bi ma ko génnee ci saak bi teg ko noonu foofu daal ndox mi daal moo ñëw daal di laal jën wi tefes gi bi mu vague bi ñëwee ba laal jën wi laal ñu jën wi fa saasa la daal di defarwaat yaram bi mel ni jën wu bees mel ni mosuñu ko lakk noonu la jën wi daal di mel daal di dekki rek daal di buur rek tëmb ci ndox mi muy mbir mu yéeme moom Yuusa bi nga koy nettali Muusa mi ngi yéemu lool moom itam waaye yar ak tegginam moo ko mayul woon mu wax dara Seydina Muusa ndax tukkib secret bi ñu ànd Seydina Muusa itam waxu ko woon moom itam fan lañ jëm bi mu waxee loolu Muusa daal di tiit ne ko yow bërëb boobu moom laa doon seeti góor gi may seet ci bërëb boobu la nekk nañu delluwaat ca bërëb boobu nga xam ne fa la jën wi dekkee woon dugg ci ndox mi ndax bërëb boobu moom laay seet Muusa waxul woon Yuusa dara moo tax Yuusa itam xamu ci woon dara noonu la Seydina Muusa alayhi salaam daal di wéyalee ay yoonam ngir dem ca bërëb boobu fekk fa ki nga xam ne moom mooy alxadr di boroom xam-xam bu mag boobu nga xam ne moom la doon wër ngir gis ko bi Seydina Muusa alayhi salaam ànd ak tànk boobu di Yuusa ibnu Nun bi ñu demee ba àgg ci bërëb boobu nag comme ni ko alquran karim nettalee ci sortu Kahfi aaye 70 bismillahi irrahmani irrahim fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min laduna ilma sadaqa allahu alazim mu ne bi mu demee ba àgg mu fekk fa ab jaam ci sunu jaam yi boo xam ne may nañ ko yërmande ci ñun may nañ ko itam ci sunu xam-xam muy xam-xam la futur mooy xam-xam lu ñëwagul muy xam loo xam ne yàlla rek moo ko xam muy xam lu ñëwagul muy boroom xam-xam bu mag di alxadri bi Muusa àggee ci boroom xam-xam bu mag boobu daal di nuyoo daal di wax ne asalaamaaleykum bi mu nuyoo wax asalaamaaleykum ki nga xam ne moom mooy alxadri daal di koy tontu ne ko waaleykum salaam yaa Muusa ibnu Imran koo xam ne mosoo koo gis muy ak gan gu ñëw ci yow daal di lay nuyu te mosu leen a gisantee ñaar nga daal di koy fay ne ko fay naa la nuyoo yow diw doomu diw bi mu jaaree ci turu Muusa ba tuddaale turu papaam Seydina Muusa alayhi salaam daal di toog moom ak ndaw li mu àndal
daal di ne ko waaw ana yow nan nga def ba xam ma yow de mosuloo maa gis ba noppee mel na ni xam nga ma xam sama turu waajur noonu Xudar daal di koy tontu ne ko ki nga xam ne moo ma la tegtal ki nga xam ne moom moo la tegtal ngir nga ñëw ci man kooku moo ma la xamal muy sunu borom tabaraka wa taala noonu nag Moussa daal di yéemu loolu ci melokaanu jëmm jooju ak it xam-xam bu bari boobu ak itam kemtaan gi mu ko fekkee noonu la Seydina Moussa alayhi salaam daal di tàggatoo ak xaleem boobu nga xam ne mooy Yuusa ibnu Nun ci sutura ak itam noo xam ne muy xale bu yaru boo xam ne loxoom set na bu demee du nettali kenn lenn waaye moom xale bi itam yéemu na ci kemtaan tukki boobu nga xam ne gis na ko dolli na xam-xam ak yekk ma ci moom ak ngëm gu bari waaye moom amul ndigalu ànd ak Moussa ngir jàngee ci Xudar ndax da ko doon gunge rek di ko wan yoon wi di ko gunge noonu itam moom xale boobu nga xam ne dafa doon gunge Moussa noonu la Seydina Moussa tàggatoog moom mu waraat ci aw gaalam ngir delluwaat ca fa nga xam ne fa la ñu jugee moom Seydina Moussa nag mu des ak Xudar woowu ngir war a jàng ci moom noonu la Seydina Moussa nag jubloo waxtaan ak Xudar ngir sàkku ci moom mu dolli ko xam-xam. noonu la Seydina Moussa alayhi salaam waxtaanee ak Xudar jëmm jooju nga xam ne day boroom xam-xam bu mag bu ko yàlla tegtaloon ngir ñu ànd ngir mu war a jàngee ci moom Seydina Moussa sàkku ci Xudar ngir mu dolli ko li nga xam ne mooy xam-xam ngir itam mu jàngal ko xam-xam bi nga xam ne moom la ñu xam Xudar daal di koy tontu ne ko jàpp naa ne sama xam-xam mënuloo ko muñ te it mënoo ànd ak man ma di la jàngal xam-xam Moussa ne ko lan moo waral loolu noonu Seydina Xudar daal di tontu Seydina Moussa ne ko ñun xam-xamu baati nañ yor te yow xam-xamu zahir nga yor moo tax sunu xam-xam yi day am wuute lool na muy doxee tamit nekk na xam-xam boo xam ne maanaam tàmmuñu di ko gis baaxoowuñ di ko gis ndax xam-xam bu xóot la ndax xam-xamu baatin la moo tax may ragal ne su ma la koy jàngal mën naa indi jafe-jafe ak ay jaaxle ak njàqare xol ak xel ci sunu diggante ak itam ci yow mi nga xam ne yaa bëgg a jàng moo tax ma jàpp ne xam-xam boobu attanuloo ko waaye foofu Seydina Moussa waxtaan ak moom ne ko man nag yàlla moo ma tegtal ngir ma ñëw ci yow nga jàngal ma te jàpp naa ne nag xam-xam bi nga yor xam-xam la boobu dana ma jëriñ te itam pare naa ngir ànd ak yow ak lépp lu mën a xew rek man danaa ko dékku noonu Xudar daal di wax ak moom ne ko nag léegi condition bi daal mooy lépp loo xam ne def naa ko bu ci wax te bu ci commentaire bu ma laaj dara bul ne ma lu tax nga def nangam lu ma def rek nañ ci ànd ak man Moussa ne ko nangul naa la loolu amul benn jafe-jafe noonu la Seydina Moussa alayhi salaam ànd ak Seydina Xudar ñu topp tefes gi wéyal seen yoon woo nga xam ne yoonu xam-xam la noonu la ñu dox ba sori nga xam ne léegi jot na ñu génn géej googu nga xam ne fa la ñu nekk ngir jéggi géej gi demaat ci beneen yoon waaye foofu itam yàlla def ñoom ñaar yoruñu xaalis boo xam ne mën nañ cee paas ngir jéggi géej gi mu nekkoon lu leen xaw a jaaxaloon lool ñoom ñaar waaye foofu Seydina Xudar mi nga xam ne comme moom la Moussa fekk si moo gën a miin yoon woowu mu daal di seen ak gaal daal di arrêté gaal gi wax nañ ne lu jiitu arrêté na ñaari gaal arrêté na leen ngir dugg ci gaal gi ànd ak ñoom waaye ñooñu dañoo gàntal ndax amuñu paas waaye am benn gaal goo xam ne ñoom dañoo ñëw taxaw daal di nangoo yëpp Moussa ak Xudar ngir yëbbaale leen te yàlla rek tax noonu lañu sàkkoo ci ñoom ne ñun de yoruñu dara dañoo bëgg ngeen dimbale ñu yëbbaale ñu waa gaal googu amuñu benn jafe-jafe ñu daal leen nangul loolu noonu la Moussa ak Xudar daal yéegee ci gaal gi ngir mën a jéggi ndox moomu waaye bi ñu toogee ci gaal gi ci njëkk ak teraanga waa gaal gi dalal leen defal leen teraanga ak njëkk bi ñu demee ba ci digg géej gi nag Xudar jékki-jékki daal di génne saag bagage bi mu yoroon ci ay saagam daal di génne lu mel ni semmiñ ñëw ba ci dénk gaal gi fi nga xam ne ci digg gaal gi la mu commencé di dóor foor waa gaal gi nag jaaxle ci loolu waaye bi mu ko dóoree ba gaal gi commencé bënn ndox mi commencé dugg ci gaal gi mel ni luy suux foofu tamit Moussa jaaxle lool ci lim gis
Xudar daal di jël lu mel ni ay morso ak ay sagar di ko fattee gaal gi ba nga xam ne ndox mi du mën a dugg ci biir maanaam moom Xudar dafa bënn gaal gi ba noppi daal di koy commencé fatt te gaal gi gaalu jàmbur la ñoom dañ leen a yebaale rek te defal leen teraanga boole ci. Moussa itam daal di jaaxle lool mu muñ ko mënatu koo muñ mu daal di wax Xudar ne ko waaw yow ndax da ngay bënn gaal gi di labal ñi nga xam ne ñoom ñooñu yeb ñooñu dimbale yeb ñu ci seen gaal gi ngir yebbaale ñu ngay bënn seen gaal gi ngir labal leen ndax da nga leen a jubloo toroxal te ñoom ñu defal ñu teraanga. bi mu waxee loolu Xudar daal di koy tontu ni ko moo ne day yow waxoon naa la ne la ak lu ma mën a def bu ma laaj dara moo ne day waxoon naa la loolu de xanaa déggoo ma woon te nga nangu lool ma loolu. Seydina Moussa ne ko dama fàtte te itam maa ngi jéggalu ci sama fàtte gi ba laaj la te waxoon naa du ma la laaj mu ne ko te itam sama fàtte gi jàpp naa ne doo ma ci jàppal dara. noonu lañu wéyee seenub ànd Xudar nag daal di defaraat gaal googu mu bënnoon ci kanamu seeni borom mu daal di koy daajaat bu mu normal noonu la ñu wàccee ci tefes gi toppaat yoon woowu di dox. Seydina Moussa nag yéemu lool nag ci jëmm ju yéeme yi nga xam ne gis na ko ak xam-xam bu yéeme bi nga xam ne moo ngi koy jàngal. noonu ñu wéyal seenu yoon ci tefes gi ba seen ay xale yu fo xale yoo xam ne dañuy daw di fo di dàqante comme ni xale yi def. Xudar daal di seen benn xale rek xale bi ca gën a ndaw daal di daw rek jàpp xale bi mu jàpp xale bi yóbbu ko ba ci doj woo xam ne doj wu ngand la mu jàpp tànk xale bi rek daal di dóor xale bi ci doj wi dóor bopp xale bi ci doj wi ñaari yoon bopp bi daal di toj xale bi daal di faatu. am na itam ak wuute ñu wax ne xale bi dafa toogoon ci wetu papaam ak yaayam maanaam di foog ñoom nekk ci seen jàmm Xudar daal di foqati xale bi ci loxoy ay waajuram daal di koy rendi waaye li gën a wér mooy xale bi mën naa dox mën naa fo te itam moom Xudar bi mu koy faat dafa jël tànk bi daal di koy yor dóor bopp bi ci doj bi mu daal di faatu loolu mooy li nga xam ne moo gën a wér. foofu nag Seydina Moussa daal di tudd yàlla daal di yéemu ànd ak jaaxle lool ci li nga xam ne gis na ko daal di na ko yow ndax da ngay rey bakkan boo xam ne xale boo xam ne wér na ne xale bi moom deful dara nekkul ne dafa rey bakkan ba nga war koo rey ndax xale bi xamul dara ba noppi nga def ñaawteef bu toll nii muy lu ñaaw def nga lu ñaaw daal di mel ni ku yéemu koo xam ne dafa tiit koo xam ne dafa jubloo gaafal ki nga xam ne mooy Xudar ci jëf ju ñaaw ji nga xam ne jëf na ko. noonu Seydina Xudar daal dina ko waaw moo ne day bokkoon na ci sunu contrat man ak yow ci sunu ànd lépp loo xam ne def naa ko nga bañ maa laaj lu tax nga def ko wala nga bañ ma caa soññu wala nga bañ ma caa yedd bokkoon na ci. Seydina Moussa ne ko wax nga dëgg loolu moom bokkoon na ci léegi su ma la laajatee dara rek nañ fi yemale ànd bi du jaratu ñuy ànd su ma la laajatee dara rek mën nga fay yemale ànd bi maanaam soxlaatul ñuy ànd man ak yow ndax nag wax dëgg man maa waxoon loolu sama kàddu jiitu na ma. noonu la Seydina Moussa alayhi salaam ak Seydina Xudar alayhi salaam ñoom ñaar ñu daal di ànd wéyal seenu yoon. noonu la ñu doxee dox bu sori ba àgg ci benn dëkk fekk jant bi soona waxtu guddi dab na leen ñu war a fanaan ca dëkk booba. moom Xudar ak Seydina Moussa bi ñu àggee ca dëkk boobu buntu kër yu bari dem nañ fa daal di fëgg waxtaan ak waa kër ga ngir ñu dalal leen ganale leen ba noppi dimbali leen ci lu mel ni ñam ak ndox ndax boobu amatuñu ñam amatuñu ndox li ñu yoroon yëpp jeex na te itam dëkk boobu dafa seddoon lool ñu bëggoon itam ku leen abal fu ñu fanaan waaye dëkk boobu nekk nit ñu soxor nit ñoo xam ne ñu ñàkk yërmande amuñu benn yërmande te itam duñu teral gan ku ñu dem rek ñooñu daal di leen boddi wan leen ne leen mënuñu leen may ndox mënuñu leen a may lu ngeen lekk te itam mënuñu leen dalal suñ kër yi ngir ngeen fi fanaan. noonu lañ leen beddee Moussa ak Xudar daal di tumuraanke lool guddi googu ak ni sedd bi métti daanaka ci biti lañ mujjee toog
jële nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu wax ne dëkk boobu moo ngi tuddoon Antatiya. nee na dëkk boobu moo ngi tuddoon Antatiya. waaye jële nañ ci Muhammad ibnu Sirin mu wax ne dëkk boobu moo ngi tuddoon Ayla. mu ngi nekkoon ci Rome, ci dëkk Roma yi la bokkoon. mu nekkoon mbir mu yéeme ci dëkk boobu. Xudar ak Seydina Muusa alayhi salaam daal di tumuranke gu yéeme. noonu la Seydina Xudar ak Seydina Muusa alayhi salaam daal di dem ci mbedd mi noonu dem ci benn ron miir daal di fay lal daal di fay tëdd. miir boobu itam nekkoon miir boo xam ne du doon waaj a daanu nga xam ne miir bu mag la waaye li ko teree daanu bariwul ba tax na ñu bari duñ ñemee jaar ci ron miir bi sax ndax ragal ne boo fa jaaree day daanu sa kaw. noonu la fa Muusa ak Seydina Xudar ñoom ñaar alayhi salaam ñu daal di lal foofu daal di fay tëdd ngir mën faa fanaan ànd ak sedd bu métti. Muusa it moo ngi am jaaxle lool ak tumuranke lool moom Xudar itam niki noonu. waaye miir boobu ñu tëdd boroom xam-xam yi wuute nañ ci miir boobu ndax am nañu wax ne miir baa ngi mu ngi guddee 100 xasab yaatoo 7 téeméeri xasab. te jamono boobu nit ñi dañoo njooloon lool ndax jamono lu muy gën a dox nit ñi di gën a gàtt te boobu nit ñaa ngi njooloon lool. noonu Seydina Xudar alayhi salaam daal di jékki-jékki rek daal di tëb daal di jug mel ni koo xam ne ku tiit la. bi mu jugee fekk Seydina Xudar dafa jàngoon xam-xamu wàllu maçon wàllu tabax daal di jël ay matériel am commencé di defaraat miir bi. Ibnu Abbas wax na ne moom Seydina Xudar dafa toj miir bi ba mu jeex mu tabaxaat ko waaye lu mën a am rek moom defaraat na miir bi ànd ak coono bu métti nga xam guddi gi yëpp dafa fanaan ci di defaraat doj par doj móol par móol di tooyal di tabaxaat di defaraat. Seydina Muusa jaaxle lool ci Xudar sonn gi mu sonn ngir defar miir bi ak waa dëkk bi ni ñu leen tongee toroxal leen ñàkkee leen kersa ba noppi ñàkk teraanga amuñu benn teraanga ci gan boole ci jikko yu ñaaw yu bari ñu war leen ko jëflante ko ñoom. waaye ànd ak loolu yëpp Xudar moom jug taxaw ànd ak coono bu méttee métti di dajale ban yi di ko tooyal lu ne ma dugg ci ngir defaraat miir boobu. loolu jaaxal Seydina Muusa lool. Seydina Muusa bi mu ko muñee ba mëntu ko muñ mu ne ko waaw yow miir bi nga xam ne yaa ngi ciy sonn lool di ko defar te dëkk bi maanaam toroxal ñu defaluñu benn teraanga te ñun ñoo ngi nii tumuranke lool. bu doon sax miir bi da nga cee fayeeku ñu fay la ci dara loo xam ne sax ñun dinañ ci mën a am lu ñu suturloo loo xam ne sax dinañ ci mën a xéwlu wala ñu am lu ñu lekk wala lu ñu naan waaye fayuñ la ci dara ba noppi nga sonn ci nii. lii de yéeme na. bi Muusa waxee loolu Xudar beneen yoon daal di koy wax loolu Xudar nag daal di ne ko fii nag mooy sunu tàqalikoo man ak yow ndax waxoon naa la bul ma laajaat dara te itam yow waxoon nga ne su ma la laajatee dara ñu yemale fi ànd bi te defe naa ne kon laajaat nga ma kon fii lañu war a yemale ànd bi. ku ñuy wax Ibnu Isaaq wax na ne jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu wax ne Ubaydu ibnu Kaab daan na wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na faral di wax lu bari ne yàlla nañu yàlla yërëm te yërëm sunu mbokku Seydina Muusa ndax moom kat digganteem ak Xudar su fekkoonte ne muñoon na bañoon koo laaj dara konoon yàlla danañu gën a nettalil ay keptaan ak i xam-xam ak i njariñ ci seen diggante waaye Seydina Muusa dafa mënul woon a muñ seen diggante ñoom ñaar ak li Xudar doon def moo waral xissa bi daal di yem foofu. loolu nag nekkoon mbir mu yéeme diggante Muusa ak Xudar bi nga xamee ne nag Muusa laaj na Xudar laaj bu mujj boobu nga xam ne dana koon lu jiitu dana koon su ma la laajatee ñu yemale fi ànd bi yàlla def nag mu laajaat ko ci mbirum miir boobu Xudar nag ne ko fii dañuy yemale ànd bi ndax yaa ma waxoon ne ma bu ma la laajaatee dootuñu àndati nañ fi yemale ànd bi li nga waroon a jëriñu ci xam-xam itam fii la mën a yem waaye itam teewlu Xudar ne ko dinaa la leeral lépp loo xam ne moo nekk ci njëriñ ak àtte buy wane ak maandu ci li nga xam ne moo jotoon a xew maanaam sunu ànd bi yëpp lépp loo xam ne fépp boo xam ne jaar nañ fa mbir xew fa ba nga jaaxle laaj ma la nga ma laaj dinaa la leeral lan moo waraloon loolu. noonu la Seydina Xudar
jubloo ci leeral Moussa nag fi ñu jaaroon yépp ak li mu jotoon a def yépp te Moussa jaaxle woon ci an lan moo waraloon mu def ko. ci noonu nag Seydina Xudar alayhi salaam daal di leeral Seydina Moussa li weesu woon yépp lu nekk an lan moo taxoon mu def ko. mu njëkkee ko ci bato bi nga xam ne bi ñu tàqalikoo ak xale boobu Moussa àndaloon ba ñu déggoo ñu ñaar ci kaw kàddu topp tefes gi di dox bato bi nga xam ne moom lañ njëkk a arrêté ginnaaw bu ñu arrêté bato yu bari bato yi bañ waaye bato boobu ci boppam moo taxaw nangu leen a yëbbu te yàlla rek tax. Xudar leeral ko ci mbirum bato boobu ne ko bato boobu bañ ci duggee waa bato bi dalal ñu teral ñu ba noppi may ñu jàmm fas yéene yëbbaale te yàlla rek tax. seetlu nga ne bi ñu demee ba ci digg bi dama daal di jël semiñ commencé bënn bato bi ba ndox mi commencé dugg ci bato bi. Moussa ne ko waaw Xudar ne ko nag boo gisee ma defoon loolu boo seetloo jamono bi ma koy bënn amoon na bato bu mag bu nekkoon sunu kanam boo xam ne daboon nañu ci jamono boobu ay soldaar wàccee ci bato boobu ñëw dugg ci biir bato bi xool ba mu yàgg ñu daal di génnaat duggaat ci seen bato daal di dem. Moussa ne ko waaw seetlu naa loolu mu ne ko soldaar yooyu nag ab buur bu mag moo leen yebal at mu jot dañuy wër ay bato bu ñu gis muy bato bu baax ci dëkk ba rek dañ koy nangu buur bi da koy nangu boole ko ci moomeelu batom bato boobu nag bi ñu ñëwee war koo nangu bën bi ma ko bënnoon ñu gis ndox mi di senn ñu jàpp ne bato bi nekkul bato bu baax moo tax ñu daal di wàññeeku daal di dem mais suñu ñëwoon fekk bato bi normal bënnul deful dara dañuy daal di jël bato bi yëbbu ko te boobaa seeni borom ñooy ñàkk te bato bi fukki miskin ñoo ko moom ñoo xam ne ay way ñàkk lañ bato bi rek lañuy yaakaar di fa dundee maanaam li bato bi di liggéey ci la ñuy dund te fukki miskin yooyu noonu juróom yi dañoo lompoñ maanaam dañoo néew kàttan ba mënuñoo liggéey ña nga ci kër ga toog yeneen juróom yi ñoo nekk ci biir bato bi di liggéey nekk ay nit ñu baax moo waral ñu yóbbaale ñu te nag bu ñu nangu woon bato bi rek xamal ne ñoom dañuy daal di ñàkk dootuñu amati luñ dundee te yàlla nag bëgg na ñoom ñu dund moo waral yàlla xamal ma loolu jox ma ndigal itam ma doxalee ko noonu nag Seydina Moussa daal di dañ ak réer ci mbirum bato boobu daal di yéemu loolu ci xikma googu nga xam ne Xudar nettali na ko ci mbirum bato boobu mu desaat beneen muy mbirum xale boobu mu reyoon ci tefesu géej gi. Xudar ne ko mbirum xale boobu nga xam ne moom laa reyoon ci tefesu géej gi ñaari waajuram ay jullit lañ ba noppi nekk ay jëmm yu baax dëkk bi ñu nekk ku leen fa gën a ragal yàlla bariwu fa ndax bokk nañ ci ñi gën a maandu ñi gën a jub waaye ñi nga xam ne képp kuy wut lu baax ci ñoom ngay ñëw di ko fa wutee ndax mbaax dafa jeex tàkk ci seen biir waaye yàlla ci kemtaanam dogal xale boobu daal di judd ci seen biir waaye xale boobu nekk xale bu sàggan nekk xale boo xam ne kàccoore ak mbon dafay fees dell ci jëmmam ak ci xolam bu màggee bi muy nekk xale rek dafay dox di taxawaalu di réer ay waajuram teg leen ay coono yu métti ci ak ndawam bu màggee nag coono yi day gën a yokk te ay waajuram dañ koo bëgg loolu xale boobu ndax moom rek lañu am ci doom gëmewuñu ko bëgg ko loolu bëgg googu ko waajuram yi bëgg nag ak baax googu ñu baax ak bon gi xale bi nar a bon mooy waral ëllëg bu xale bi màggee mën naa dem ba yëbbu ak waajuram ci mbon soppi leen ci mbaax gi ñu nekkoon ñu daal di bon mel ni xale bi mën naa dem ba yëbbaale ay waajuram ci melokaanam boobu te bu boobaa ay waajuram mën nañoo dugg safara te yàlla yéenewu leen ñu dugg safara. te itam yàlla def na ci seen diggante doom ju baax joo xam ne ginnaaw xale bi doom jooju mooy juddu maanaam dinañ amaat beneen doom seen ñaareel doom nag ku baax lay doon koo xam ne day mel ni ñoom waaye xale bi moom su xasee màgg rek day soppi ay waajuram loolu tax yàlla jox ma ndigal ngir ma faat xale bi donte métti na ci ñoom waaye ñoo xamuñu waaye yàlla moom xam na. te itam ginnaaw bi doom bi ñu amaat doom bu baax lay doon doom joo xam ne itam dina nekk doom ju ñu gërëm doom ji yokk ay waajuram mbaax ak diina ak itam barke ak ay xéwal. noonu nag mbir moomu daal di gën a yéemooti ci bopp Seydina Moussa ginnaaw boo xam ne Xudar nettaliwaat na ko ñaareelu mbir mi di mbirum xale bi ak li ci aju yépp Moussa itam dollee ko xam-xam bu bari ci li nga xam ne Xudar nettali na ko ci ñaari mbir yooyu. mu des ñetteelu mbir bi muy miir boobu nga xam ne Xudar doon na ko defaraat ci dëkk boobu nga xam ne itam dañ faa dem sonn fa lool ñu ñàkkee leen kersa teraluñ leen bàyyi leen ñu tumuraanke ba ñu fanaan ci biti ak sedd bu métti
waaye teewul miir boobu doon bëgg a daanu ci biir dëkk ba Xudar jugoon di defar miir bi te mu jaaxaloon Moussa lool te Moussa laajoon ko noonu nag Xudar jublu ci leeral ko mbir moomu mbirum miir boobu. Xudar ne ko miir boobu li taxaw ma doon ko defaraat mooy ñaari xale ñoo ko moom te ñaari xale yooyu ay jirim lañ. seen waajur wu góor seen papa dafa génn àdduna nekkoon jëmm ju baax dëkk bi li ñuy bon seen waajur moom seen papa moom jëmm ju baax la woon te itam seen ndono dafa ko dencoon ci roon miir boobu te miir bi bu daanoo rek ñoom duñ jot ci seen ndono bi moo waral ma doon defaraat miir boobu xale yi dañoo war a dund ba màgg jot li nga xam ne mooy seen muskalaf nekk ay waxambaane su boobaa nag dinañu mën a jot loolu leen seen baay dencaloon ci miir boobu ginnaaw bu mu ko dénkaanee ñoom dinañ ci mën a jot waaye suñu màggul duñ ci mën a jot te itam miir boobu su daanoo itam xale yi duñu mën a jot ci ndono googu nga xam ne seen papa suulal na leen ko ci roon miir boobu. jëlee nañ ci Hasan ak Jaafar yàlla na yàlla dolli yërëm wax nañ ne bërëb boobu nga xam ne fa la ñuy suul denc boobu nga xam ne moo nekkoon ndono xale yi denc boobu alluway or la maanaam alluway la joo xam ne or la wurus la ñu bind ci bismillahi rahmaani rahim yéemu naa ci ku gëm dogal bi ba noppi di jàq mu ne yéemu nañ ci koo xam ne gëm na ne yàlla moo yor wërsëg ba noppi muy sonn yéemu nañ ci koo xam ne gëm na ne mënta ñàkk a dee ba noppi muy denc mu ne yéemu nañ ci koo xam na ne bis penc bi dees nañ ko xisaab dees nañ xool lépp lu amoon ci am-am ba noppi muy dajale mu ne yéemu nañ ci ko xam àdduna ak ni muy wëlbatikoo ba noppee xelam di dal ci bind bu mujj bi nag ñu bind ca laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci jamono boo xam ne seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaajugul bay gane àdduna wax nañ ne loolu la ñu bindoon ci àlluwa jooju nga xam ne àlluway or la te mu nekkoon ci ron miir boobu nga xam ne moom la Xudar doon defar ngir mu bañ a daanu ndax ñaari jirim ñoo ko moom te bu ñu màggee dañoo war a jot ci àlluwa jooju waaye nag li gën a wóor te boroom xam-xam yépp dëppoo ci mooy miir boobu daal seen waajur dencaloon na leen fa loo xam ne bu ñu màggee danañ ci jëriñu lii nag nekkoon nettali bu mujj bi nga xam ne Xudar nettali na ko Moussa ngir leeral ko jaar-jaar ak xew-xew yi nga xam ne amoon na ci fi ñu jot a jaar yépp noonu nag Seydina Moussa delluwaat sant boroomam dollee ko ak ngëmam ak itam màggaayam bi nga xam ne boroomam màgg na ko ci ay mbindeefam ak xam-xam boo xam ne loo bari la gis ku la ko ëppale noonu la mbirum Xudar lenn ci xekmaam ak xam-xamam bi nga xam ne jot nañ koo dund daal di feeñ ndax Xudar jotut a jàngal Moussa dara waaye dafa jot a dund ca ànd ak moom waaye jotagu ñoo toog mu wax ko benn baat ci xam-xam waaye daf ko jot a wan loo xam ne xew na ci seenub ànd Moussa loolu yéem ko mu laaj ko ci Xudar wax ko ci loo xam ne yéemu na loolu moom mooy seen diggante ñoom ñaar waaye amaana sax la ko sunu borom jublu woon ngir mu dem fa mu jàngal ko sax jotagu koo jàng loolu di wane kememaanuk sunu borom ak màggaayam ci ay jaamam ak xam-xam bu bari ak ay mbiram yi nga xam ne denc na ko ci ay jaamam moom sunu borom tabaraka wa taala noonu nag la Seydina Moussa ak Seydina Xudar nag daal di jubloo tàggatu nag ñu tàggatu ñoom ñaar nag comme nag foofu la ñuy yemale seen ànd bi waaye laataa Moussa di dem sàkku na ci Xudar ngir mu dolli ko ne ko yow Xudar maa ngi sàkku ci yow nga dénk ma ay baat yoo may dénk yoo xam ne dinaa ci mën a jariñu noonu Seydina Xudar daal di dénk Seydina Moussa ne ko bul jógati di dox mukk ci lu dul yitte maanaam bul dox mukk te fekkul ne da nga am yitte saa booy dox rek na fekk ne yitte moo lay tax a dox waaye bul dox lu dul da nga am yitte mu ne ko dénk naa la nga maytu coow lu bari mu ne ko dénk naa la itam nga bañ a ree ci loo xam ne amul xorom loo xam ne yéemewul ba war laa reeloo ngay forcer rek di ko ree dénk naa la nga bañ a def loolu mu ne ko itam dénk naa la bul aybalati maanaam bu sikkalati moykatu yàlla yi maanaam koo xam ne ab càncaay ab kàccoor la di mooy yàlla bul toog di ko sikkal ci li muy def yow na nga xool say ayib bi bopp rek mu doy la sëkk nga di ko jooy waaye bul xool keneen li muy def ci lu bon bu mu la yitteel yow sa bésu bopp na la yitteel képp ba tey itam mu ne ko dénk naa la loo war a def loo xam ne lu lay amal njariñ la nga war koo def tey bul xaar ba suba maanaam lépp loo xam ne war nga ko def tey ci lu lay amal njariñ rek jugal fa saasa nga daal di koy def te bul toog naan damay xaar ba suba wala damay xaar ba gannaaw suba loo man tey rek
def ko te bul xaar suba. mu ne ko nag yi ma la dénk soo ko jàppee dina la amal njariñ lool. noonu nag Moussa sant ko daal di koy gërëm. noonu la tàqalikoo amee diggante Seydina Moussa alayhi salaam ak Seydina Xudar. jëlee nañ ci Abu Xumaama al-Baahiliyu mu wax ne jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen wax ne leen ndax duma leen waxtaanal ci Xudar ndax duma leen nettalil dara ci mbirum Xudar. ñu ne ko ahankay yaa rasulullah ñu ne ko ahankay yow yonent bi yàlla bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen Xudar benn bis daf doon dox ci marché Banu Israël yi benn marché bu xumb ci marché Banu Israël Xudar dafa doon dox benn bis dajeeg benn waay ji ne ko yow jëmm ju baax ji man de ab jaam laa boo xam ne sama sang dafa maa wax ne moom boo indee as lëf ci alal maanaam par exemple boo indee 1000 francs dinaa la jéggal maanaam dinaa la goreel dootoo nekkati jaam te man damaa bëgg a jot sama bopp ndax sonn naa lool. noonu mu ne ko yor naa 500 te itam di sàkku ci yow boo amee 500 nga mottali ma ko ngir yàlla rek. yal na la yàlla barkeel. nee na Xudar daal di koy tontu ne ko man de ku gëm yàlla laa te itam gëm naa ne lépp lu mu bind ci nit lu mu dogal ci nit wér na ne loolu dana am werantewu ma ne loolu luy am lay doon waaye nag li ma la mën a waatal mooy fi ma nekk nii yoruma dara. noonu waa ji daal di insister ne ko maa ngi lay ñaan ngir jëmmi yàlla sunu borom nga sarax ma 500 rek ma mottali ko ak li ma am ngir mën cee jot sama bopp bañ a nekkati jaam. Xudar ne ko man dey ku gëm yàlla laa te itam xam naa ne lu yàlla dogal ci ab jaamam mooy nekk waaye li ma la mën a waatal mooy li ma la wax rek dërëm yoruma ko waaye nag comme ñaan nga ma ngir jëmmi yàlla te man yoruma dara lu dul sama jëmm ji maa ngi lay wax ne la bu la neexee nga jàpp ci sama lox bi dugg ak man ci marché bi nga wërale ma ngir jaay ma jaam képp koo xam ne daje nga ak moom mu nangu maa jënd ma nekk jaamam loo ci amee ci bénéfice rek jëlal lew na la doom. nee na waa ji ne ko ndax dangay kaf ci li ngay wax nii. Xudar ne ko man day kafuma ci sama dëgg laa nekk ndax danga maa ñaan ngir jëmi yàlla te jëmi yàlla màgg lool kon ñaan nga ma ci jëmi yàlla te aw ma jox la li nga xam ne moom laa am. noonu nag waa ji daal di kontaan lool xolam sedd ci li nga xam ne Xudar wax na ko mu daal di jàpp ci loxo Xudar jëm ak moom ci marché bi ngir jaay ko ngir mën cee lijjanti boppam. noonu la waa ji jàppee ci loxoy Xudar ngir dugg ak moom ci marché bi mën koo jaay comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee waa ji ànd ak Xudar ñu wër ci marché bi ngir mu war a jaay Xudar ngir jëm yàlla gi mu ko wax ba noppi mën caa jot wërsëg woo xam ne dina ci mën a goree moom waa ji. noonu la wëree di wër ba am client koo xam ne nangu naa jënd Xudar kooku daal di jënd Xudar ci 200 dërëm. bi mu jëndee Xudar ci 200 dërëm waa ji daal di jël xaalis bi daal di dem Xudar nag daal di nekk jaamu ki nga xam ne moo ko jënd Xudar nag daal di nekk ab jaam. noonu la ñu jëndee Xudar mu nekk ab jaam ki ko jënd daal di ko yóbbu këram Xudar daal di fay nekk waaye Seydina Xudar nekk na kër waajoo bi nga xam ne mooy sangam bi moo ko jënd ab diir waa ji liggéeyloo ko dara maanaam waa ji mus sa liggéeyloo Xudar ne ko defal ma li wala defal ma lële te ku ne xam na ne ab jaam dañ koy liggéeyloo. noonu Xudar daal di wax waa ji ni ko waaw yow lan moo tax nga jënd ma nekk sab jaam nga teg ma ci sa kër gi may lekk di naan te liggéeyloo ma santoo ma dara. waa ji ne ko man de damaa gis ne dangaa nekk mag moo tax daal may am ñeewante ngir liggéeyloo la loolu daal moo tax nanguwuma laa liggéeyloo ndax damaa gis ne dangaa xaw a nekk mag. noonu Seydina Xudar ne ko loolu du ci dara. comme man sab jaam laa te danga ngaa jënd ci sa xaalis li gën mooy nag ma liggéeyloo. noonu waa ji daal di wax Seydina Xudar ne ko waa baax na léegi li ma lay njëkk sant mooy doj bee laa bëgg nga àndale ma ko jëleel ma ko fii yëbbul ma ko fële te doj woowu ko waa ji liggéeyloo pour mu àndale ko yëbbu ko fee nga xam ne fa la ko wax na ko fa yëbbu doj boobu doj bu mag a mag la boo xam ne wax nañ ne juróom-ñaari waxambaane ñoo ko daan jàppoo diirub semaine ngir mën koo toxalee ci bërëb yëbbu ko ci bërëb. waaye Seydina Xudar moom ci farloom ak ci góorgóorloom ci benn waxtu la ko toxalee ci bërëb boobu
yóbbu ko ci beneen bërëb bi nga xam ne moom la ko waa ji sant. waaye wax nañ ne yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo ko yebalal malaayika bu ko jàppalee ngir mu mën a jël doj bi ci bërëb boobu yóbbu ko ci beneen bërëb ci diirub benn waxtu. bi nga xamee ne sangam boobu ko jëndoon nag gis na Xudar toxalee doj woowu ci diir bu gaaw ak njàmbaar gu mat sëkk, waajooju dafa yéemu ci Xudar lool. Xudar def ko ab yéem lool, mu ne ko yow de nit ku jàmbaare nga, li nga def nii lu baax la, lu rafet la, ndax sant la liggéey nga def ci sa yitte yépp ba liggéey ko ci noo xam ne sax kawe na sama njortu. loolu jàmbaar ku jàmbaare rek moo koy def. ci noonu nag Xudar daal di nekk kër sangam boobu di liggéey, lépp lu mu ko sant mu def ko. Xudar nekk fa di góorgóorlu ci jàmbaar, nekk fa di liggéey na mu waree, ba sangam bi benn bis muy wàcc ab yoon ngir dem tukki. moom waajoo nga xam ne moo jënd Xudar bi mu wàjjee yoon ngir tukki daal di woo Xudar waxtaan ak moom ne ko man de dama waaj aw yoon ngir tukki, waaye nag damaa gis ci yow ay jikko yu rafet, jikko yu baax, jikko yoo xam ne daal ku dëggu nga, ku jàmbaare nga. jikko yooyu ma gis ci yow daal moo tax ma wóolu la ci sama njaboot. bëgg naa la bàyyi sama kër nga wutuma fii ba ma dem ci tukki bi ba ñëw. loolu daal mooy li nga xam ne moom laa lay dénk. jarul ngay def dara, mën ngaa des ci kër gi rek toog fi di ma sàmmal kër gi ba ma dem ba ñëw. noonu seet naa ko daan ne ko bëgg naa itam balaa ngaa dem nga sant ma liggéey boo xam ne dama la koy liggéeyal diirub ngay dem di ñëw, ndax danga maa jënd ci sa àq ngir ma liggéeyal la. noonu waa ji ne ko man de dama lay bañ a sonal rek. Xudar ne ko déedéet, amul benn jafe-jafe, mën nga maa liggéeyaloo loolu rek. noonu nag waa ji daal di koy sant ay móol yoo xam ne ay móolu ban yoo xam ne daf koo sant ngir Xudar móolal ko. leeral ko ci móol yi ne ko móol bi tabax sàngam laa ci bëgg a tabax, daal di koy wan plan wu tabax bi ne ko móol yi laa bëgg nga móolal ma ko ngir su ma ñëwee ma mën a jublu ci tabax boobu ñu mën ma koo tabaxal. noonu Xudar ne ko waa baax na. noonu la sangam boobu demee ci tukkeem bi, Seydina Xudar des ci kër gi comme ni mu waree, ni mu ko santee mu defee ko nu kawe njortam, yoreel ko njabootam, yoreel ko itam lépp loo xam ne moomeelam bu mu ko dénkoon. Xudar di ko sàmmal nu raw noo xam ne su fi waaj a nekkoon dana ko def. noonu itam Xudar daal di jublu ci móol yooyu nga xam ne moom la ko waaj a santoon, di ko móol di ci yandu, def ci itam yépp ba móol yi teel a pere. waaye bi móol yi pere taxul Xudar daal di bàyyi, dafa dem xool plan bi nga xam ne moom la ko waaj yi nattaloon, mu daal di jublu ci tabax bi. noonu seet naa Xudar di ci sonn di tabax par benn, bu demee ba sonn ba guddi mu daal di noppalu, mu nelawee ba xewlu, su xëyaatee nekkaat ci. noonu la seet naa Xudar nekkee ci tabax boobu di ko góorgóorlu ba tabax bi pere bu mucc ayib, tabax bu dëgër, tabax bu taaru. noonu sangam boobu bi mu ñibbisee ci tukkeem bi daal di gis li Xudar tabax, daal di ne ko waaw ana kat moo def jëf ju baax ji. Xudar ne ko lii de man sa jaam bii man maa ko def. mu ne ko waaw yow santuma la woon mool kese laa santoon ba noppi wax la tabax bi ni mu ko bëggee ngir su ma ñëwee man koo fay tabaxkat bi tabaxal ma ko, waaye yow mool kese laa la santoon nga ñëw tabaxal ma tabax bii. noonu Seydina Xudar ne ko danga maa jënd ngir ma liggéeyal la, te tabax bi ma sant itam muy loo xam ne lu ma mën la, ndax man mbirum tabax mën naa ko. kon nag dama pertal sama temps ak àq ji nga xam ne moom nga ma jëndee ma war laa liggéeyal te liggéeyu ma la. waa ji nag daal di yéemu ci Seydina Xudar lool, daal na ko yow dama bëgg nga wax ma yow la kan, ndax ni nga baaxee ak ni nga màndoo ak ni nga jàmbaaree ak ni nga fonkee sa diina, jikko yi ma gis ci yow xam naa ne doo ab simple jaam kese, war nga maa leeral yow la kan. noonu Xudar nangu koo leeral dara, waaye waa ji comme xam na ne Xudar jullit la, mu daal di ne ko maa ngi lay ñaan ngir jëmmi yàlla sa borom nga wax ma yow la kan. bi ma ko waxee loolu nag Xudar ne ko ñaan gi nga ma ñaan ngir jëmmi yàlla de moo ma dugaloon ci njaam gii ma nekk nii, ndax nag dañu maa ñaanoon ngir jëmmi yàlla, dafa am ku ma ñaanoon ngir jëmmi yàlla ma jox ko lenn ci alal ju mu soxla woon ngir mën cee jotee boppam, mën a gore nekk ab gor bañ a nekkati jaam. bi mu ko ñaanee yoruma ko, waaye mu ñaan ma ko ngir jëmmi yàlla, te loolu kenn du ko gàntal. moo tax nag comme ñaan na ma ngir jëmmi yàlla te awma lu ma ko jox, ma jox ko sama jëmm ngir mu jaay ma nekk ab jaam moom mu mën a jot boppam, ma def ko ngir jëmmi yàlla. mu ne ko ñaan googu ma ñaanoon itam yow moom nga ma ñaanaat ngir ma wax la man maay kan, man maay Xudar.
mu ne ko bokk na ci sama xam-xam bi ma yàlla xamal mooy képp ku la ñaan ngir jëmmi yàlla da nga mën ko te defoo ko su ëllëg bis pencee di nga taxaw ci kanamu sunu boroom sa yaram ne dungu doo dese aw der doo dese aw yàpp ay yax kese ngay doon ndax kersa ndax loolu ñaaw gi mu ñaaw nit ñaan la ngir jëm yàlla nga yor ko te joxoo ko. ci noonu nag waajooju daal di jooy daal di sukk ci ron Xudar daal di jël ay loxoom daal di koy fóon daal di barkeelu ci moom daal di ne ko jotali naa la sama ndey ak sama baay yow day fitna ji nga xam ne teg naa la ko te liggéeyloo day wax dëgg su ma xamoon ne yow la duma ko def daal di jooy daal di tuub ci kanam Xudar daal di ne ko lépp loo xam ne yor naa ko ci alal ak sama njaboot ak lépp lu ma am xoolal lu la neex nga def ko ci bu la neexee jël lépp bu la neexee lu la neex def ko ci nu la wóor ne bis ni tey ñu ñëpp yaa ñu moom. noonu la waa ji daal di jébbaloo ci loxoy Xudar. noonu nag waa ji daal di wax Xudar ne ko bu la neexee itam ma bàyyi la nga dem doxi sa yitte waaye ne la wér ne man sab taalibe laa. noonu waa ji daal di tuub daal di dugg ci diine yàlla ji ndax waa ji ab yéefar la woon waaye dafa mujjee tuub dugg ci diine yàlla ji moom ak njabootam. noonu Seydina Xudar ne ko li ngay wax yépp day dëgg la waaye man sama warteef la woon ndax comme jaam laa woon dañ maa jaayoon te yàlla rek tax damaa war a liggéeyal sama sang. Xudar ne ko man nga bàyyi ma nag ma dem sama yitte moo may gënal ndax ma mën a dem ci samay jaamu yàlla yow daan def ma continuer ko. noonu nag waa ji daal di yëkkati juróom-ñetti téeméer daal di koy jox Xudar juróom-ñetti téeméeri dërëm la yëkkati daal di koy jox Xudar. noonu sunu borom daal di wax yu Xudar ne ko musal naa la ci ak jaam ndax léegi nekkatoo jaam te itam waa ji nga xam ne ab yéefar la woon ci sa loxo laa ko jaarale ci sa mbir mi la jaaree ba tuub dugg ci diina ji. mu ne ko te itam ñeenti téeméer yi ñu la jaaye woon multiplier naa ko maanaam def naa ko muy juróom-ñetti téeméeri dërëm kon kenn du sonn ci man kenn du def ngir man ba noppi di perte képp koo xam ne def na ngir yàlla rek doo perte. noonu la Xudar muccee nekk ab sang ci kanamu sang boobu ko jëndoon mu nekk ab jaamam ginnaaw bi Xudar nangoo nekk ab jaam ngir jëmmi yàlla te yàlla rek tax. lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali woon ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettaliwaat na xissa bu yéeme ci mbirum Xudar ndax moom sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ne jamono bi nga xam ne moo ngi rañaani ne jamono bi nga xamee ne maa ngi rañaani ñi may yóbbu ci asamaan yi may dem ci asamaan yu kawe yi jamono boo xam ne maa ngi yéeg ci fas wi di alburaax ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam ñu romb asamaan yu bari mbir yu yéeme ñu romb ko ci noonu itam lañu rombee benn asamaan soo xam ne bi ñu fay romb xet gu neex daf ñoo xeeñ nee na mu laaj Seydina Jibril na ko waaw xet gu neex ci ana lan moo ko waral noonu Seydina Jibril daal di koy nettalil histoire bi ne ko dafa amoon ab buur ci jamono yu njëkk ya buur boobu dafa amoon doxalin wu rafet digganteem ak ay nitam maanaam moom buur boobu nekkul ab jullit gëmul woon yàlla waaye teewul itam dafa nekkoon ku laabiroon digganteem ak ay nitam yàlla mayoon ko benn doom rek muy doom bu góor te doom bu góor boobu mooy Xudar doom bu góor boobu bi mu juddoo baayam bëgg ko lool moom doom bu góor boobu di Xudar baayam yóbbu ko ci benn jàngalekat boo xam ne ci seen aada dafa daan jàngale di yare ñu yóbbu ko fa ngir muy jàngal Xudar di ko yar Xudar nag moom jamono yooyu moo ngi nekk xale bu ndaw saa bu xëyee day dem kër jàngalekat boobu su wàccee ñibbisi ci pale baayam bi waaye ci diggante kër jàngalekat bi ak kër baayam dafa daan romb benn montagne boo xam ne benn góor goo xam ne jaamukatu yàlla la di boroom xam-xam bu mag moo nekkoon foofu waaye Seydina Xudar li muy nekk xale saa bu rombee góor googu day yéemu ci moom lool góor gi seetlu Xudar jikko yu rafet ji mu am ak xemmem gi mu ko xemmem ak cofeel gi mu am ci moom ba tax góor googu nangul ko li mu nangulul ñu bari mooy moom Xudar li muy nekk xale dafay ñëw di toog ci keppaaru góor googu di ko jàngal lu bari ci wàllu diina ba noppi di ko wan lu bari ci ay jikko yu rafet Xudar tàmm góor googu mbirum góor googu neex ko yéem ko ba tax na ci góor googu rek lay nekk saa bu jàng jee saa bu xëyee tàggu baayam jàngi léegi mu dem ci yarekat bi nga xam ne fa la ko baayam yëbbu woon waaye day dem ci góor googu léegi nag yarekat bi moom bu gisul Xudar day jàpp ne Xudar moo ngi kër baayam waaye baayam itam jàpp ne Xudar moo ngi ci kër jàngalekat bi fekk ci góor googu lay nekk
Xudar nekk na ci góor googu ab diir ba jël jikko yu bari ci moom. diir boobu Seydina Xudar nekkee xale di jaabante diggante kër baayam ak kër góor googu nga xam ne jàngalekat bi day yaakaar ne Xudar ñëwatul moo ngi kër baayam itam yaakaar ne moo ngi ci jàngalekat bi te fekk ci góor googu la nekk. noonu la ci Xudar nekkee ba màgg ci waaye jël na jikko yu bari ak xam-xam bu bari ci góor googu mu nekkoon. loolu nag tax na moom Xudar nekkul woon yéefar comme baayam dafa nekkoon jullit gëm yàlla moo noppi xam mbirum yàlla. loolu taxoon na dëkkam bi nga xam ne muy dëkk baayam nekk fa buur nga xam ne waa dëkk bi li ëpp ci ñoom ay yéefar lañ waaye moom Xudar ku gindeeku la nekkul yéefar ab jullit la boole kook am jikko yu rafet ak xam-xam bu bari waaye loolu yëpp nag daf koy nëbb baayam xamu ci dara. mu daan dem ci moom di jàng mu koy yar bu Xudar wàccee ñëw kër baayam ci diggante boobu nag mu daan fa fekk benn góor goo xam ne boroom xam-xam la woon nekkoon jaamukatu yàlla. Xudar daan ne ci moom ba màgg ba jël jikkoom. Xudar saa bu tàggoo baayam ne day jàngi ca góor googu lay dem baayam jàpp ne moom ma nga ca yarekat bi jàpp ne Xudar ma nga ca kër baayam. loolu nag taxoon na Xudar wéyal am nekkam foofu ba màgg. noonu la Xudar màggee nekk ku am xam-xam nekk itam koo xam ne jikko yi woon ci góor gu baax googu yépp jël na ko ci moom. noonu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguuru baayam gi di ay jegeñaaleem di conseiller bàyyi Xudar dal di waxtaan ak buur bi nga xam ne mooy papaay Xudar ne ko yow yaay buuru dëkk bi te it yaa ngi jëm si mag te it yàlla benn doom képp la nattoo nga am ko mooy Xudar. moom mi nga xam ne mooy Xudar sa doom la te itam moo la war a wuutu boo fi toggee te toll na ci am soxna te fi mu toll ni dañ ko war a gaaw wutal soxna ngir mu am ay doom yooyu mën a nekk ñoo xam ne ëllëg itam bu fi nekkatul ñoom ñooy wuutu sa nguur gi maanaam say sët war nga am sët ndax sa xeet gën a yokku ngir sa nguur itam gën a yàgg. bi nga xamee ne nitu nguur gi xalaatal nañ loolu papay Xudar mi nga xam ne mooy buur bi papay Xudar itam daal di ànd ak ñoom ci loolu rafetlu seen wax jooju. noonu mu daal di woolu Xudar bi mu ko wooloo ba Xudar ñëw mu ne ko man de dama laa bëggoon a wutal soxna ndax ëllëg su ma fi jógee yaa ma war a wuutu te itam sa doom moo la war a wuutu. noonu bi papa ji waxee ba àggal daal di laaj Xudar xalaatam ci loolu ndax ànd na ci. Xudar daal di koy jox ngànt ne ko man day pereeguma ngir mbirum soxna maanaam mbirum soxna daal yitteelaguma. noonu papa ji daal di ko ci sonal soññ ko ci ne ko nag dangaa war a am soxna. Xudar di gàntal noonu ñuy dund ci loolu moom ak papaam jamono bu nekk papaam di ko gaaral mbirum soxna. Xudar di joxe ngànt mu demee ba Xudar amul pexe nag ba sonn ci mbir moomu daal di nangul papaam ndax amatul pexe. noonu papay Xudar daal di gaawantu dem ngorol Xudar benn jigéen ju taaru joo xam ne jànq la jigéen joo xam ne doom la ci benn ci seen buur yi nga xam ne mooy buur yi ñuy dëkkaaleel ci seen frontière yi buur yi ñuy dëkkaaleel mu dem ngorol ko ci kenn ci doomam daal di koy dox ba mu sotti mu àndi ko may ko Xudar. soxna si bi mu ñëwee ñuy jébbal ko Xudar jox ko Xudar daal di waxtaan ak soxna si ci biir néegam ne ko nag dama bëgg waxtaan ak yow benn secret bi may waxtaan ak yow boo ko nëbbee yàlla dina defal yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira waaye soo génnee secret bi feeñal ko nag war ma daal di génne secret bi yàlla dina defal mbugalum àdduna ak mbugalum àllaaxira. noonu jigéen ji daal di koy laaj secret boobu mooy lan mu ne ko man ab jullit laa diine ji sama papa nekkuma ci te it jaamu yàlla mooy li nga xam ne moom yitteel ak lu baax mbirum jigéen itam yitteelu ma maanaam man nekkuma koo xam ne damay am soxna di sëy ak moom lépp lu góor di seq ak jigéen du ma ko seq ak jigéen man. noonu bi mu ko waxee mu ne ko bu fekkee nag nangu nga toog fi nekk sama soxna te duñ seq dara ba noppi nga nekk ci diine ji nga xam ne ci laa nekk su boobaa di nga am li nga xam ne mooy yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira waaye boo feeñalee secret bi nag su boobaa di nga ci am mbugalum àdduna ak mbugalum àllaaxira
noonu soxna si daal di nangu loolu ne ko man day amul benn jafe-jafe dinaa la fekk si ci loolu. noonu nag la soxna soosu nekkee dund ak Xudar ñu sëy ñoom ñaar mu nekk soxnaam waaye duñu seq dara lal sax duñ ko bokk. noonu la ñu dundee ab diir ba mu yàgg lool buur bi daal di seetlu ne Xudar amagul doom maanaam soxnaam jëlagul ëmb amagul doom. biñ demee ab diir nag noonu buur bi daal di woolu Xudar daal di koy laaj ne ko waaw yow lan moo tax mu wutal la soxna ba noppi amoo doom maanaam mu wutal la soxna ba noppi sa soxna si ëmbul amul doom lan moo waral lool. Xudar ne ko mbirum doom day nekkul ci sama loxo ci loxo yàlla la nekk. noonu buur bi itam daal di woolu soxna si laaj ko lu mel ni lim laajoon Xudar soxna si itam daal di koy tontu lu mel ni li ko Xudar tontu ne ko mbirum doom day nekkul ci sama loxo ci loxo yàlla la nekk nekkul ci sunu loxo ci loxo yàlla la nekk. buur bi ne leen baax na kon buur bi daal di leen bàyyiwaat ñu continué waat di sëy. buur bi nga xam ne mooy papa Xudar bi ñu demaatee ab diir nag mu seetlu ne nag ndaw si mënul am doom noonu mu daal di woolu Xudar ne ko yow kat ki ma la booleel nii damaa jàpp ne dafa nekk jigéen joo xam ne mënul am doom ndax booba jegeñaale buur bi wax nañ ko ne ko kii de dañoo jàpp ne dafa nekk jigéen joo xam ne mënul am doom béboo nga xool ku mën a am doom nga takkal ko sa doom ndax loolu rek moo taxu ñu doon ko takkal soxna. mu woo Xudar waxtaan ak moom ne ko damaa bëgg nga fasal sa soxna si mu wutal la keneen koo xam ne dina mën a am doom. Xudar nag wax jooju ko bàyyi mu waxoon neexu ko woon ndax bëggul woon a wàcc soxna si ndax xam na li dox seen diggante ñoom ñaar waaye bàyyam sonal ko ci ba tas sëy boobu soxna si daal di ñibbi seen kër mu daal di wut beneen soxna boo xam ne njagamaar la maanaam ab jéeg bu ndaw la boo xam ne musoon naa sëy ba am doom mu andi ko la di koy ngoro dox ko la di koy may Xudar noonu la ñu mayaatee Xudar beneen soxna soosu bi mu ñëwee Xudar daal di waxtaan ak moom lu mel ni la mu waxtaan ak ku njëkk ka xamal ko ne ko man jullit laa dina ci sama baay nekkuma ci te it mbirum soxna yittelu ma su dee mën nga fee nekk du ñu seq dara nga nekk jullit comme man su boobaa itam di nga am fay ko àdduna ak fay ko alaxira waaye su dee nanguwoo ko te itam nga bëgg a feeñal sama secret bi su boobaa di nga am mbugalum àdduna ak mbugalum alaxira bu fekkee nangu loolu nag nga toog soo nanguwul loolu itam ma bàyyi la nga dem nekkaat ci leneen. noonu soxna si daal di nangu loolu ne ko man nangu naa nekk ak yow ci condition yooyu nga xam ne moom nga ma teg. noonu nag la soxna soosu wéyee di dund ak Xudar maanaam nekk koo xam ne day nekk soxna Xudar waaye duñu seq dara comme ni ko soxna su njëkk sa doon dundee ak moom. bi ñu demee ab diir nag buur bi daal di seetlu ne soxna si itam amul doom mu daal di jaaxle lool daal di woolu Xudar ne ko waaw yow maa ngi la wutal soxna soo xam ne mas naa sëy ba am doom ana lan moo tax yow bi muy sëy ak yow mun leen am doom. Xudar daal di koy tontu ne ko doom ci loxo yàlla la nekkul ci sama loxo. noonu bàyyi bi daal di jaaxle lool daal di wooluwaat soxna si daal di woolu soxna soosu daal di koy laaj ne ko waaw ana lan moo tax yow fa nga doon sëy nga amoon fa doom te bi nga ñëwee di sëy ak sama doom mënu leen a am doom lan moo waral loolu. noonu soxna si daal di ne ko loolu day ci loxo yàlla nekk waaye nekkul ci sama loxo. buur bi ne ko nag yow nag di nga ma wax lan moo xew. noonu bi buur bi sonalee soxna si ne ko nag danaa la wax dëgg bi ma lay wax mooy man mën naa am doom waaye sa doom bi moo nangut a sëy ak man maanaam bi ma sëyee bi ma takkee léegi daal mosuñoo bokk ci kaw lal sëy maanaam ab lal sax mosuñu koo bokk man moom. mu ne ko loolu daal mooy li nga xam ne moom laa la mën a wax te itam ku njëkk ki mu njëkkoon takk it noonu la daan dundee ak moom. noonu buur bi daal di woolu ku njëkk ki mu ko wooloo ba ku njëkk ki ñëw mu laaj ko kooka daal di insisté ne man de bëgguma la ko wax waaye li mu la wax dëgg la ndax man diirub may sëy Xudar mosuñoo seq dara ci wàllum sëy. noonu buur bi nag daal di woolu Xudar daal di mer lool dal ci kawam ne ko nag yow li nga def lu ma naqari la. noonu nag rënk-rënk ak fitna ak jafe-jafe commencé dox digganteem ak baayam. noonu baayam dal ci kawam mu Xudar am ci ak jaaxle. Xudar nag situation boobu doxoon diggante baayam nag moo taxoon mu jékki-jékki rek daal di gàddaay la leen nangi faw dem kenn gisatu ko kenn xamul soowu la jaar kenn xamul penku la jaar. Xudar daal di jékki-jékki rek daal di ne mes dem ndax
wóolutul nekk ak papaam ndax wóolutul muy nekk ak papaam. waaye loolu itam defoon na papaam naqaru xol lool ak réccu gu tar ba sax bu dee mu doon tey du wax Xudar dara ndax lim ko waxoon taxoon na fitna dox seen diggante tax na itam mu ñàkk doomam gisatu ko te moom rek la am ci doom. noonu bàyyi Xudar daal di jaaxle lool. noonu la bàyyi Xudar daal di yebalee ay mbooloo lu tolloog téeméeri nit mu ne téeméeri nit yi na leen séddalikoo fukk par fukk maanaam fukk yu nekk nañu ànd ñi jaar sow ñi jaar penku ku ne ak fa ngay jaar ngir wëral ma Xudar ba àndil ma ko. noonu lañu génnee dëkk bi topp àll bi géej gi fu ne ñu fay wër noonu am ci fukk yoo xam ne dañoo wër ba àgg ci bërëb boo xam ne am xuntu la bi ñu duggee ci bërëb boobu di ñiit ba fekk Xudar mu toog. noonu bi ñu fekkee Xudar mu toog ñu daal di waxtaan ak moom ne ko ñun yow lañ bëgg a jàpp si yóbbu la sa baay ndax mu ngi lay wër. noonu Xudar daal di ne leen balaa ngeen a dem balaa ngeen ma yóbbu toog leen ñoo am lu ñu waxtaanee. noonu fukki nit yooyu daal di toog ñoom ñi nga xam ne ñoo gis Xudar na leen danaa leen dénk mbir moo xam ne bu ngeen ko nangoo yàlla dana leen musal ci njàqare àdduna maanaam ci mbugalum àdduna ak itam mbugalum alaaxira waaye bu ngeen ko nanguwulee yàlla dana leen defal mbugalum àdduna ak mbugalum alaaxira. ñu laaj ko mbir moomu mooy lan. Xudar ne leen man de ab jullit laa diine ji sama baay nekkuma ci te itam sama baay xam naa ne daf maa bëgg rey te it bu ma jàppee yëbbu ma rey ma sama deret itam boobaa yéenay gàddu responsable bi li ma bëgg nag mooy ndax am na ñeneen ñoo xam ne li ma bëgg a xam mooy ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi may wër comme yéen. ñoo ko waaw mbooloo mu takku sax ñoo ngi lay wër mu ne ko mbooloo moom nga xam ne ñoo ngi may wër te gisuñu ma bu ñu delloo la ñuy wax sama baay laa bëgg yéen bu ngeen delloo ngeen wax ko ngeen wax ko ne ko wax gisu leen ma te it xamu leen ci sama mbir dara bu ngeen ko defee day di ngeen mucc. noonu ñoom ñëpp ñu d'accord ne ko waaw baax na ñu comme noonu la demee baax na buñ demee nañ wax sa baay ne ko gisuñu la. noonu la fukki nit yooyu ñëwee ci buur bi juróom-ñeent yëpp daal di war Xudar daal di wax buur bi ne ko ñun gis nañ Xudar waaye kenn ci ñoom ki nga xam ne moo leen fukkeel daal di wax ne man de gisuma Xudar moom daal di ànd ca la ko Xudar waxoon moom. juróom-ñeent yi ne ko yow yaa ñeme yàlla yow gisoo Xudar yaa mën a wax lu dul dëgg bokk yow gisoo Xudar mi ñu gis ko fekk ko ci xuntu waxtaan ak moom mu wax ñu nangam ak nangam waa ji dëgër fi mu dëgër rek ne man moom gisuma Xudar moom mi nga xam ne moo leen fukkeel. noonu ñoom ñi nga xam ne ñooy juróom-ñeenti nit yi daal di wax buur bi ne ko ba ñu yoxee ndigal ñu dem andil la Xudar fa mu nekk. noonu buur bi daal di wax juróom-ñeenti waxambaane yooyu ne leen dem leen ngeen andil ma Xudar ki nga xam ne mooy fukkeel bi moom buur bi ne ko toogal fii su dee li nga wax mooy dëgg bu dee li nga wax mooy dëgg yow danaa la bàyyi nga dem sa yoon waaye bu dee du dëgg yow dama lay rey ñee ma bàyyi la ñu dem seen yoon. noonu waa ji daal di toog ak njàqare ak jaaxle lool waaye Xudar itam lam leen waxoon moom daf koo gëm moo tax mu jàpp loolu moom waaye juróom-ñeenti ñoom gëmuñu ko daal di war Xudar. noonu itam Xudar itam ba fa gaa yi ñëwee fekk moom it ba fi gaa yi ñëwee ba dem xalaat na ne ñii daal dinañ ñëwaat fekkaat ma fi xaaral ma tuxu jógee fi dem feneen. noonu la Xudar dawee gaaw génn fi mu nekkoon dem fu sore daal di fay nekk. noonu nag gaa yi bi ñëwaatee ci xuntu wa fekkuñu fa Xudar ñu jaaxle loolu tiit wër ba sonn gisuñu ko ba mu guddi ñu daal di dellu siwaat biñ ñëwee fekk buur bi itam mu ngi leen di xaar gu yàkkamti ndax yaakaar ne buñ ñëwee dinañ indaale Xudar bi ñëwee ñoom ñëpp ñu ne ko Xudar de nekku fa waraat nañ ko fa waaye fekkuñu ko fa nangam daal di lay. buur bi ne yéen day buur bi ne leen yéen day ku leen dàq fen amul yéen ngeen dama gis ngeen Xudar ba werante ca kii ba yeey ko ci sama kanam ba ngeen ne bu ngeen demee di ngeen ko andi ngeen ñëw andiwu leen kenn. buur bi daal di mer daal di leen jàpp ñoom juróom-ñeent yooyu yëpp daal di leen rey fa saasa kenn ki nag buur bi daal di koy bàyyi moom mu dem. noonu nag buur bi daal di jaaxle loolu daal di jaaxle ci li nga xam ne ñàkk na ko doomam gisatu ko mu daal di mer loolu. noonu la wooloo ki nga xam ne mooy jeeg boobu nga xam ne jeeg bu ndaw la te Xudar takkoon ko muy ñaareelu soxnaam ba mu ñëwee Xudar ne ko yow li ma dal yëpp yaa ngi ko teg ndax ku jëkk ga daf maa nëbboon mbirum Xudar sama mbirum doom mi daf ma koo nëbboon waxuma ko
waaye yow mi nga xam ne yaa ma leeral mbir mi bi nga xam ne leeral nga ma ko ba ma dal ci sama kaw doom coow ak moom leeral bi ma ko leeral moo tax sama doom daw amaana boo ma ko leeral toon defoon comme ku njëkk kanam defoon konoon sama doom du daw li ma dal yëpp yaa ma ko teg daal di rey ndaw soosu nga xam ne mooy njagamaar bi mooy ñaareelu soxna si Xudar takkoon. noonu nag soxna su njëkk sa nga xam ne moom mu nekkoon ca buur ba nekkoon doomu buur ba moom bi mu déggee xibaar boobu moom it dafa daal di nanga faaw daal di daw ndax jàpp ne comme rey nañ ñaareel ba te moom moo nekkoon que njëkkoon a takk amaana mën nañ ko caa teg moom it rey ko moom it mu daal di daw dem dëkk bu sori daal di fay nekk. ki nga xam ne itam mooy fukkeelu bi ànd na juróom-ñeent yi te juróom-ñeent yi ñu rey leen te moom mu defoon la ko Xudar waxoon moom it mu daal di tiit xam ne comme rey nañ fukk lañu woon ñu rey juróom-ñeent ya moom it daanaka gàtt xel rek moo ko fi bàyyi waaye su amee xel na daw génn dëkk bi ndax bis mën naa jot ñu boole ko ci. noonu la waa ji daal di jékki-jékki moom itam daal di daw daal di dem dëkk bu sore sori dëkk ba mu dem nag tombeek mu nekk dëkk bi nga xam ne fa la soxna soosu nekkoon jabaru Xudar bu njëkk ya fa la daw dem fa maanaam jabaru Xudar bu njëkk ba dëkk ba mu daw dem waa ji nga xam ne mooy fukkeelu juróom-ñeent yi ñu àndaloon te ñu rey juróom-ñeent ya waa jooju itam ci dëkk boobu la dem bañ fa dajee ñoom ñaar mu gis soxna si di taxan waaye boobu xàmmewu ko waaye mu dégg soxna si wax daal di wax bismillah bi waxee bismillah yi waa ji daal di ne ko yow yaay kan yow de dafa mel ni ñoo bokk diina ndax li nga wax nii ku ko dégg day xam ne yow gëm nga Xudar gëm nga yàlla Xudar. noonu soxna si daal di koy leeral ne ko man maa nekkoon jabar Xudar bu njëkk daal di koy nettali histoire bi waa ji itam daal di koy nettali histoire bi ne ko man itam ca ndagu buur ba laa bokkoon man maa nekkoon fukkeelu juróom-ñeent yi nga xam ne reyoon nañ leen te ñoom la leen Xudar waxoon defuñu ko man ma gëmoon Xudar taxoon ma mucc man it damaa daw ñëw ngir bañ ñu reyoon. noonu la ñu gind ko wante ñoom ñaar daal di waxtaan daal di lëngoo ndeysaan ku ne jàppee sa morom mbokk noonu la ñu dundee ab diir nag ku góor ki daal di sàkku ci soxna si ngir mu takk ko mu nekk soxnaam comme ñoo bokk diina noonu soxna si daal di nangu ku góor ki daal di koy takk mu nekk soxnaam. léegi ñu dem ba ca biti dëkk ba nag daal di fay defar ab néeg tabax fa ab néeg daal di fay dëkk bi ñu fa dëkkee bu ñu xëyee ñoom ñaar ku ne dem liggéey luñ am ñuy jàppalante seen biir noonu la ñu dundee ab diir ba ñoom ñaar ñooñu daal di am lu tollook ñetti doom maanaam ñoom ñaar bi ñu sëyee ab diir di jàppalante nekk ci seen néeg boobu ba yàlla defal leen ñetti bant noonu ku góor ki daal di wax soxna si ne ko bis bu ma faatoo nañu ma suul ci biir néeg bii te képp ku faatu ci ñun nañu ko suul ci néeg bii ba ci ki mujj ci ñun na dénkaane ne bu faatoo nañ ko suul nañ màbb néeg bi ci kawam ndax fii mën a nekk suñuy bàmmeel ndax ñu bañ a suñu bàmmeel bañ a jaxasoog bàmmeelu yéefar yële ndax dëkk boobu ñu nekkoon ay yéefar lañ woon mu ne ko ndax suñuy bàmmeel bañ a jaxasoog bàmmeelu yéefar yooyu ndax fii yëpp daal di nekk suñu bàmmeel ndax ñoom ñu gëm diina lañ ndax misaal la ci li leen Xudar waxoon gis nañ ko ndax mucc nañ ci àdduna noonu lañu woyalee seen dund ba yàlla def ko góor ki daal di génn àdduna soxna si daal di koy waajal denc ko ci néeg boobu comme ni mu ko digle woon soxna si des di dund moom kenn ak ñetti doomam ñetti doom yi ku mag ki xaw a màgg tuuti di ko jàppale ñuy dund gu tey di dund ci jàmm. waaye jamono yooyu ndeke waa dëkk bi bàyyi nañ leen xel bu baax a baax ci seen dundin ndax gis nañ ne ñoom jaxasoowuñ ak waa dëkk bi bu baax te itam diina ñi nga xam ne moom la waa dëkk bi daan def di bokkaale yàlla di jàmmu xërëm ñoom dañ caa sori lool. noonu la xabaar bi àggee ci buur bi daal di mer lool dal ne ndax am na ci dëkk bi koo xam ne dañuy tuutal ak duñuy suufeel ak it di bañ li nga xam ne ci lañ nekk muy xërëm yi ñuy jaamu di gëm beneen yàlla. noonu la wooloo ndaw si soldaar yi daal di jàpp ndaw si daal di koy andi buur bi daal di sàkku ci moom ne ko bàyyil yàlla jooju nga nekk te nga gëm sunu yàlla ju màgg ji. soxna si daal di gàntal ne ko man yàlla buur bi rekk laa gëm mu yàlla Xudar. noonu itam buur bi daal di digle ne nañu andi doomu soxna si moom ak ay doomam nañ leen andi ñoom ñëpp ngeen wutal ma mbana loo xam ne cin loo xam ne dañ koo liggéey ak përëm ngeen togg përëm bu tàng jër ci biir. noonu soldaar yi daal di def loolu daal di indi ndaw si ci kanamu mbooloom yépp daal di togg përëm boo xam ne dafa tàng jër mel ni ndox nga xam ne boo ko tiimee mën ngaa seey ndax tàngoor bi. mu daal di wax soxna si ne ko da ngay gëm sunu yàlla ji te weddi sa yàlla ji ma bàyyi la nga mucc soo ko deful nag danaa la mbugal ci biir përëm bii.
noonu soxna si daal di ne loolu du ma ko def man yàlla rek laay gëm may dund ak may dee yàlla képp laa gëm. noonu buur bi daal di jël doomam ju mag ji ki gën a nekk mag doom ji di jooy yaay ji di jooy buur bi daal di koy jël soldaar yi daal di jàppoo doom ju mag ji dugal ko ci biir doom ji yuuxu daal di seey ci biir. noonu yaay ji di jooy jooy métti ànd ak naqar waaye lépp mu gëm yàlla muñ loo yàlla doy loo yàlla. noonu itam buur bi daal di koy wax ne ko gëmal yàlla gëmal sunu yàlla ji te weddi sa yàlla ji moom bàyyi la nga mucc yow ak sa ñaari doom. soxna si daal di joxe ngànt daal di bañ. noonu ñu jël ñaareelu doomam bi moom itam ci fitna ak naqar ak tiis bu métti daal di koy dugal ci biir mu des doomam ju ndaw ji nga xam ne daf doon nàmpal. noonu nag bi soldaar yi jëlee doom ju ndaw ji noonu koo dugal soxna si di xëccoog ñoom doom ji ndax ñeewante gi mu am ci doom ju ndaw ji. doom ji ci boppam daal di wax ak soxna si jamono boo xam ne xale bi ci boppam warta wax mënu ko ta wax daal di wax ju leer ñëpp di ko dégg. mu daal di ne ko yow sama yaay muñal ndax ñun ñëpp àjjana la ñuy dajee mooy sunu kër kon bul tiit bul jaaxle yow sama yaay. noonu soxna si daal di am xel mu dal daal di bàyyi liir bi ci yërëmtal. noonu soldaar yi daal di tiit bi ñu gisee xale bi wax waaye ñoom li leen buur bi sant rek la ñuy def ñu daal di dugal liir bi ci biir cin li liir bi daal di faatu daal di sey. mu des nag ki nga xam ne mooy seen yaay ji moom mi nga xam ne mooy seen waajur moo jur xale yi. seen yaay ji nag balaa ñu ko dugal mu daal di sàkku ci ñoom ne leen balaa ngeen maa dugal ci cin li dafa am loo xam ne dama ko bëgg a sàkku ci yéen. noonu buur bi ak dag yi ñëpp daal di koy déglu mu leen dama bëgg su ngeen ma dugalee ci cin li ba ma faatu li desoon ci cin li ci sunuy yax ak jëmmi cin li ci boppam ngeen boole ko ngeen gas néeg bi sunu néeg bi ba mu xóot ngeen suul ci cin li ak sunu yax yëpp ngeen suul ñu ci biir néeg bi ngeen màbb néeg bi sunu kaw. bi soxna si waxee loolu buur bi daal di koy nangu lool ne ko loolu kay amul benn jafe-jafe. noonu la ñu dugalee soxna si ci cin li mu faatu ñu daal di leen defal la mu sàkk woon ñu boole leen seen yax yi ñoom ñëpp ak cin li dugal leen ci biir néeg bi gas leen ci néeg bi suul leen daal di màbb néeg bi ci seen kaw. ci nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne moo doon nettali xissa bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko nettali ay saabaam mu wax ne bi muy rañaani ànd ak Seydina Jibril war ci kaw alburaax nee na romb nañ benn pays boo xam ne ci pays yàlla yi dañ faa romb xet gu neex. nee na bi ñu fa rombee xet goo xam ne xet gu neex la mooy xetu parfum misk bu neex a neex a neex nee na moom Seydina Muhammad mu laaj Seydina Jibril ne ko xet gi ana lan la. ñee na ci la ko Seydina Jibril nettalee xissa Xudar cig ndawam ne ko ñaar ñooñu nga xam ne ñoo doon sëy ca néeg ba amoon ñetti doom te nekkoon ay jullit ba ñu faatoo ñoom la yàlla defar seen kër ci àjjana mu am xet gu neex gi. ne ko xetu ñaar ñooñu ak seeni doom mooy xet gu neex gi mooy leen yàlla faye. lii di li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nettali ci histoire Xudar ci ay saabaam. kon jeexal nañ histoire Xudar ak Muusa jeexal nañ histoire Xudar ak baayam ci ndawam moom Xudar ak fi mu jaar yépp waaye Xudar jamono wante na fekkante woon ak jamono ki nga xam ne mooy Zulxarnayni. kan mooy Zulxarnayni ana fan la jaar ak Xudar ak seen histoire dëgg-dëgg danañu leen ko nettalil incha allah ci sunu épisode yi di ñëw jox leen dig daje beneen épisode incha allah. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.